السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوغي سانت يالا بو باخ دي جولي سي يونت بي صلى الله عليه وسلم دي جاجفال سونو سيرين مولانا الشيخ الخديم di nuyu kilifa yépp ak bokki talib yépp di len ziyara di len sant di ci jital S.Sidy Makhtar di ñaan sunu borom may ko wér may ko tal ba liggéey bi mu yanu te mooy toolub l'islam bi nga xam ne maamam mooy jëwriñu tool bi yàlla na ko ci yàlla defal ay ndam yu kawe sunu njort te nu ànd ko moom di sant kilifa yi toog sagal jataay bi wéttale itam mbooloo mi di rafetlu itam daje bi ak xalaat yi ak pas-pas bi ndax mbir la moo xam ne ba mu jotee yàgg na xëy na yàlla moo koy door a tudd damay wax nag lu bari ne ñoom ñii fi mu nekk ñooy magi dëkk bi seeni kilifa moom ay kilifa lañu waaye ñoom ñii ñooy magi dëkk bi bu ñu fàtte ne bi sëriñ bi dooree liggéeyam bu rëy ba mu doon liggéeyal boroomam ba tax mu génn réew mi dem ci géej gi bu ñu fàtte ne booba sëriñ bi ci ñeent fukki at rek la toll ba muy génn ci ñeent fukki at rek la toll mu fab liggéey bi ak yoon wi ak njaboot gi dénk ko rakam Cheikh Ibra Fati te ba mu koy dénk liggéey bi booba Cheikh Ibra Fati fanweeri at rek la am mu nefe moo ko ay rakam ak mag ña mu àndaloon nga xam ne kon mën ngaa wax ne yoon wi li muy rëy rëy li muy barkeel barkeel mën ngaa wax ne ay ndaw ñoo ko suuxat ñoo ko taxawal ndaxte ñeent fukki at jëm suuf ñoo taxawal yoon wi kon nag képp koo xam ne da ngaa toll foofu wala sax nga weesu ko tuuti xalaat ne responsabilité jot na sëkk nga gàddu ko loolu dañu koy naw dañ koy rafetlu Serigne Touba nag kilifa yi daanañu wax ne musta xeex musta xuloo musta xeex lu tam musta xuloolu kon dafa bàyyee woon jëmmam ak sunu borom sàmmal ko boppam waaye nag yen bii mu yen woon moom bakkanam la ci garoon yen bi mu yen woon muy liggéey lislaam moom bakkanam la ci garoon moo taxoon mu jàmmarloo ak ñi mu jàmmarloog doomi soxna yi jàmmarloog ceddo yi tubaab moom waxi noppi ñëpp dafa jàmmarloog ñoom gar ci bakkanam ba sunu borom defal ko ci ndam li mu ko ci defal kon jëmmi boppam la bàyyee woon boromam mi ko doon liggéeyloo mu sàmmal ko boppam waaye liggéey bii moom da cee garoon bakkanam mu jaral ko lu ne noonee ko mag ñi defoon nag mag ñi ña ngi ko roy ca saxaaba yu tedd yi moom moo daan wax mag ñi bu leen di waar buñ tolloo ci ay jafe-jafe toll ci ay nattu ndax mag ñi ànd ak sëriñ bi léegi rek la yëf yi neex ñëw sukk rek jébbalu ne taalibi la léegi dafa yomb léegi doon taalibi da nga koy def tak tiitaroo ko waaye bu njëkk fit ak jom ak pas-pas mooy tax a nekk taalibi moo tax mag ñi àndoon ak moom mu leen di naab di leen dëfal naa leen saxaaba yi na bëgg ngeen teg leen bët xool leen ndax ñooy seeni bàyyi ci diine wala fa nag dane bàyyi nawle la moo tax dafa bëgg sax ñu def na saxaaba yi defoon ananu saxaaba yi defoon alquran da leen waxoon ne leen annabiyu awla bil muminina min anfusihim ne leen yonent bi moo leen gën a sañ ci seen bopp wa azwajuhu ummahatuhum ñi mu dëkkoo woon sax ñuy ay soxnaam bët yi ngeen di xool seen wajur yu jigéen ngeen leen war a xool
saxaaba yi ne leen yonent bi moo leen gën a sañ seen bopp nit nag bu ñu gën a sañ sa bopp da koy bàyyi sa bopp moo tax saxaaba yi bàyyi woon duñu werante ak moom ñu doo leen tere te duñu werante ak moom bu ba mu gën a leen seen bopp ndax dafa am bis Sina Omar ne ko yow rasulullah war naa ci yàlla ne yaa ma gënal ñëpp ba mu des sama bopp mu ne ko déedéet bala ngaa mat sëkk li nga doon dama lay gënal sa bopp mu ne ko kon boog léegi yaa ma gënal sama bopp mu ne ko kon yaa ngi door a mat tegal moom lay wax naan laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min waladihi wa waalidihi wa naasi ajmain kon galas wax na léegi ne doom kenn du gën a doom kenn gënu ko bëgg a bàyyi waaye kenn gënu ko bëgg doom wante su teddi nee na bala nga mat li nga doon maa lay gënal sa bopp gënal la sa doom gënal la sa baay gënal la ñëpp noonu la saxaaba yi doon doxe ak moom saxaaba yi amoon ñu ne jar amoon yoo xam ne ñoom dañ doon daan boo gisee doxinu taalibe bi nuroo ak doxinu saxaaba yi am saxaaba yi ñu doon ay daanukat bokk na ci ak daanukat bu mu génnee adduna ñu ne nekkatu fi am ci saxaaba yi ku génn jaasee mi ne ku ko waxati ma tàggale sa bopp ak sa baay kooku nag daanukat waaye ña def la yàlla santaane ci moom laabal ko jullee ko def ko fe mu nekk ñooñu seen xel lañu am bokk na ci ndaanukat xadis boo xam ne Urwatu ibnu Mas'ud moo ko netti nee na laqad wafattu ala qaysara wa kisra wa najashi wallahi ma raaytu qattu malikan yuazimuhu qawmuhu kama yuazimu asxaabu muhammadin muhammad nee na fu ne dem naa pays bu ne taxaw naa dem naa ca qaysar ca Ruum dem naa ca kisra ca faris dem naa ca xabasha ca najaasi waaye ni taalibe yi muhammad yi di def muhammad mosumaa gis dat bu ko def boobu teg ca loo xam ne murid seenu daanu mosumaa gis murid bu daanu ba àgg ndax dafa wax ne wallahi ma tanaxama nu xaamatan illa waqaa fi kaffi ahadin fa dalaka biha waccahu wa jilk nee na su ne xaax bu naan tëf dañ koy njëkkante aw diwoo ko dañ koy diwoo di ko raayoo waxuma ñaan ni tëf de xaax laa wax mu ne xaax ba naan tëf dañ koy njëkkante di ko raayoo saxaabi dañ ko daan def kon ñoo ne xam nañu kan mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye nag lam ca teg moo ëpp di solo ndax ak ndaanukat baax na waaye dane wa ida amarahum ibtadaru amra bu diglee nag dañuy njëkkante nag jëfe ndigal ku ne bëgg a ban ca jëfe ndigal waaye bëgg sëriñ di barkeelu di raay te bu diglee nag gën caa yàfus du melu taan mu tegaat ca loo xam ne du ko diglee waaye day wane ne am nga pas-pas mu ne wa ida tawaddaa kaadu yaqtatiluuna ala wadu'i nee na suy jàpp dañuy njëkkante bay bëgg a xeex kenn ku ne maa ko defal muy jàpp sat la ga muy jàppe dañ koy njëkkante kenn ku ne bëgg koo defal muy jàpp mu tekki ne wa ida takallamu xafadu aswaata nee na bu ñuy wax ci moom nag ndànk la ñuy wax ndax war ma daal ne wa maa yuhibbuuna an-nazara ilayhi ta'ziman lahu nee na te kenn du siggi xool ko ngir war ma noonu saxaaba yi meloo kon la sëñ boo xam ne leen ñooy seen bàyyi ci diine mag ña loolu lañ doon jëfe seen diggante seen noonu la saxaaba yi defoon ñu def waggar ko lool Omar ibnul Xataab doomam bi ñuy wax soxna Xafsatu ñu ñëpp xam ba borom këram génnee àdduna dafa mos a gaaral Sidna Ousmane mu jox ko ngànt mu gaaral Sidna Abu Bakrin tontu wu Sidna Omar nee na Ousmane mi ma jox ngànt la ma koy mere mere moo ma taneel Babacar mi nga xam ne wuyuwuma ba ci tegee ay fan ndaw ñëw ne ko ku tedd ki nee na dafa bëgg nga jox ko soxna Xafsa bu boole ko ci wàtte ba mbir ma sottee nag la ko Ousmane ak Babacar door ne ko xanaa jàppaloon nga nu dara de
mu ne ko waaye yow mi ma tontu de yaa ma teral ki ma tontu ñu ne ko dañoo déggoon ku tedd ki di ko tudd te bëgguñu ko weer bëgguñoo wax mbiri biir kër moo tax kii ni moo tax ma jox la ngànt kii ni moo tax tontuwuma xoolal googu fonkeel ak googu worma noonu la saxaaba yi nekkoon ak yonent bi jaay seen jëmm seen alal seen njaboot am na ci saxaaba yi koo xam ne ñaar lañ ñoo xam dañ leen jàppoon otage jàpp leen otage yóbbu leen màkk jaay leen yéefari màkk Umayyad ibnu Xalaf mañ rayoon ca xareb Badr doomam Safwan ibnu Umayya jënd ci kenn ne da koy fayoo bàyyee ma ñu rayoon waaye ba ñu ko yeewee ba mu ne ngodd ba nga xam ne jël jaay si dóor baatam moo ci des da ko doon reetaan ne ko waaw fii nga ne nii ñu yeew la di la bëgg ren bi su ma jotoon ci Muhammad def ko nii ma la def kon dama lay bàyyi du ma la rey mu ne ko wallaahi Muhammad fa mu ne ca këram su ma sañoon ngelaw sax du ko upp dëgg sax du ko jam kon moom mu faatu xam na ne mooy gën fuuf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àdduna ku ñu wax Saad ibnu Rabi xare bu Uhud lañ ko jam bi xare ba noppee yonent bi gisu ko mu ne nañ ma seeral Saad ba xam dafa dee wala déew ndaw ñëw fekk ko mu jegee lool faatu mu ne ko ku tedd ki moo may xooloo ba xam da ngaa faatu wala faatoo mu ne ko boo demee nga ne ko bokk naa ci ñi faatu waaye boo demee ne la saxaaba yi bu ñu sàgganee ba dégg jam yonent bi wala ngelaw upp ko bu ñu faatoo bu ñu ko lawee seen borom ñoom ñëppay la moom tëlul boppam moom fi mu toll ak i jam-jamam ak sukuraatam tëlu waaye ma ngay xalaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam yonent bi nag bi jógee Abubakar wuutu ko mat ko sëkk Omar wuutu ko mat ko sëkk Ousmane mat ko sëkk Ali mat ko sëkk jamono di dox ba Cheikh Khadim ñëw yeesal lislaam yeesal loo xam ne kenn mësu koo ko yeesal am ngërëmul yàlla mbooloo mi topp ci moom ñoom itam am ngërëmul sëriñ bi ndax gannaaw waajur wala gërëm sax yàlla gërëm la man ki nga xam ne moo gën cee waajur ridallaahi bi ridal walidayn wa suxtullaahi bi suxti walidayn ñu am ngërëmam moo tax ñu am la ñu am mu ne fi moom sëriñ bi yeesalaat diine ànd ak mag ña taxawal islam yàlla def liggéey mat mu jóge fi ñu def ne adduna day tukki sëñ mu soi ñëw mat ko sëkk jóge fi ñu ne gàtt fan ñu di ko jooy sëñ Fallu ñëw ñëpp miis ne fi ñu ne sëñ Touba dellusi na mu jógee fi ñu defe ne adduna day tukki sëñ Abdou Lahad ñëw di jàmbaar lislaam joo xam ne xel yëpp dañoo dalaat ba jóge fi sëñ Abdou Khadir ñëw mat ko sëkk sëriñ Saliou ñëw mat ko sëkk ba ñu jeexee seen njaboot ne fi Cheikh Mamadou Lamine Bara ñëw S.Sidy Makhtar ñëw gannaaw bu yonent bi génnee àdduna lislaam fayut la lislaam fayutoon yàlla di sàmm lislaam di ko jaarale ay loxo yu sell ci boroomi pas-pas ba mu agsi si loxol sëriñ bi tam bi mu ab liggéey matee ba muy noppalu ji bu ñu jàpp ne liggéey bi tam dafay daal di naax saay ne yàlla sàmmi woon lislaamam ba tey noonu la yàlla di sàmmi lislaamam te liggéeyu Serigne Touba mooy lislaam moo tax boroomi pas-pas duñ jóg mukk di ko taawu di ko yenu ba muy àgg fa mu jëm noonu nag mosu fee jóg moom mi nga ñi bi def te dafa amoon ne noonu ami naa fekk yu koy tuddoo te la ñuy wax nekkul ci seen xol Serigne Touba amoon ne noonu am naa fekk yoo xam dañ koy tuddoo te nekkul ci seen xol loolu du fi jóge mukk ci àdduna moom nañu suuraane loolu du fi jóge saxaaba yi daanañ def léeg-léeg yonent bi dafay tudd ay benn naafiq saxaaba yi am noo xam dañuy neexal seeni moroom naan dimbale ma boo toogee fii yonent bi alayhi salaatu wa salaam déglu ba xam ne muy tudd ndax bokk naa ci wala bokkuma ci Serigne Touba tam ni ko Fallou Galass waxee woon léegi ñu nekkoon ci këram nekkal fi tubaab bi xam na ko sëñ Lahad mi daana wax naan am na ñoo xam ne maa leen di jox añ di leen jox reer di leen jox ndëkk di leen yendu ci sama kër gi fanaane barab sanga ci kon xam nañ lu xew ci dëkk bi kon mbooloo mi bu ñu jógee ne dañuy taxawal kuréel goo xam ne day saytuwaat liggéeyu Serigne Touba waxuñu rek saytu ko ci Touba de waaye dañuy saytu liggéeyu Serigne Touba ndax
Sëñ Touba ba mu sancee Touba aw jiw moo taxoon mu sanc jiwu lislaam mu sell moo taxoon mu sanc nit ñoo xam dañuy defaru fu ñu dem defare moo tax mag ñi kenn ku ne boo fi jógee foo sanc mbooloo bi dañuy fàq màbbu dal ci sa kaw ndax da ngaa defaru te dañoo bëgg a defar ku defee ne nag mbooloo yooyu àndoon na mag ñi ay pexe la defe dañoo jëkk a yeewu rek moo tax ñu am mbooloo ay pexe la boobu xamul leen ñoom gërëmul yàlla moo tax ñu am lu ñu am léegi nag gis nga mbooloo ni mu yombee ci jamono ku mu soob ci nun balaa weer wi del si déwén boo ñemee yàlla amul dara looy ragal balaa del si déwén nga am mbooloo mu du jeex waaye nag soo wootee nag ba mbooloo mi ñëw ana foo leen a jëme loolu mooy wax ni ngeen ko waxee gàkk-gàkk yi bari na ci yoon bari na ci lislaam bi xalaat te moom histoire noonu lay dox li ci feeñ moo gën a tuuti li ci nëbb ñiy dem bitim réew xam nañ lu bari la dem naa ci bitim réew ci mel na lépp réewum naar gën ci kër bu mag wax ay téere la feeñ waaye dañ koy gis téere yoo xam ne dañuy bind ci Sëriñ Touba da ngay defe ne kenn doomu aadama ñi ku ko ñeme amul te kat ña nga xam ne dañuy gëstu ñoom bëgg a xam rek yem foofa la ñu jàng rek la ñuy xam man gis naa ci réewum naar moo xam ne benn waaye bu dëkk Mali moo taalif téere ci yoonu murit mu téere bu ñu mool mu tasaaroo ci réewi naar yi lu mu ci yëppul yoonu murit amul lu mu ci yëppul sëriñ bi amul am na ci Sénégal ñuy bind ay thèse doctorat thèse ak ay yeneen thèse yoo xam dañ ci yàq sëriñ bi ak yoon lu mel ni xeme loolu moom ku gëstu moom wala nga dox da nga ci xam dara ah bu nu nag yaafus nu yaafus lu ana nu nuy def mooy dañuy dellu ca la mag ñi nekk gën a fóotaat pas-pas yi ak xol yi waaye li ëpp ci nit ñi seen wàllu wéer ndax nit la mu làgg ku ci jële yomb waaye man dama bëgg ñu insister ci tout tànk nañu gën a insister ci tout tànk ndax ndaw melum nen te adduna day njëkkante ndaw tubaab bi dañuy njëkkante ndaw bu ñu sàgganee ci ndool Touba gi bu ñu xëyee lii génn Touba di jàng ci biti Touba kenn xamul nu mu toll ay junni ñooy jàng lu ko waral mooy amuñu fu ñu jàng lii fanaan ci mbedd yi ci ruqu-ruqaan yi guddi ne ci koñ yi koñaan yi ak ruqu-ruqaan yi nga xam ne xamoo ala ku seen ndey xamoo ku seen bàyyi kenn xamul nu mu toll kon nañu gën a nit ñi nag ñu bëgg nañu lu baax waaye dañoo xamul gis naa fii ci wetu jumaa ji bis xale bu jigéen boo xam ne ab jànq mi ngi def bopp neen waaye dafa simi ay dàllam naam ci wetu jumaa xam ne kii simi dàllam mi ngi war maa la barab bëgg na lu baax waaye nag xamul ndax muuru boppam moo gën a doon farata mu simi dàll ngay muuru ba noppi nag booy simi dàll nga door simi dàll kon ñi bëgg lu baax bari nañu waaye ñi xam nag lu baax moo des gis naa tam ci bitim réew ay dëkk yoo xam ne soo ko demee dañ lay jàmmal ne la dëkk bi ne li fi yeewoo ci ay taalibe bi mat nañu 500 personnes wala 600 personnes waaye daayira bi li ci bokk ëppul 100 nga xam ne kon ñu baree bari ci ñoom dañuy seey ci bitim daayira yi ñëw ci dëkk bi li ñuy jàmbaare asakay taalibe yi sax bokkuñ ci daayira dañuy seey ci Touba te loola mat a jóg la Touba lu tekki jaaje mukk ci àdduna ren yëg naa ci Espagne benn xale boo xam ne ay wajuru dañ ko andi Sénégal muy xale bu jigéen mu jublu penku ndax day seen aada waaye ba mu delloo Espagne wax ne dafa jublu penku tubaab bi dañoo woo ndeyam woo baayam àtti leen kenn ku ne juróom-benn weer nga tëdd wax na nag africain bu ñibbeeti Afrique yóbbu sa doom bu jigéen bu ñëwee dañ koy wan médecin mu seet ko ba xam jubloon penku la am na sénégalais boo xam ne Espagne dafa ñëw ñëpp dañu doon yéem ni mu yare ak njabootam soxnaam ak i doomam waaye bi mu ñëw Sénégal ba takk fi am ñaareel ba mu delloo ba ko soxna si yóbboo ci yoon dafa tas digganteem ak soxna si ba mu tasee digganteem ak soxna si danga koy tere kër ga ne ko nangami kilomètre bu ko jegee ci kër ga soo ko defee ñu jàpp la wax nañu ne léegi doomu jigéen yi ñu doon yéem kenn ku ne am na tubaab soxnaam am na tubaab nga xam ne yu bëree bëri mooy xew yi xew ci biir booy seet moo tane yi xew ci biti
ndax ci biir dañuy jàdd yoon ak def na ko sudul noonu di fóon ak naanum ñoom waaye ci bitti dañuy bàyyi diine moom. am na États-Unis daaw koo xam ne dafa jànge ba nekk avocat amul soxla ci taalibe yi amul soxla ci nit ñi ba mu woppee la soxnaam dooru ñëw ci taalibe yi ne leen sama borom kër dafa xew ba ñu ko seetee wàcc na ko kaamil mu faat ba ñu ko bëggee indi Touba soxnaam dafa laal ba ñu ko leewaayoo ba mu nangu ñu dajale xaalis mu dem mu ne andi leen xaalis ñu xam ne da koy lekk ba ñu gàntoo mu ne sax léegi dootuma ko yóbbu Sénégal ñu ne kon jox ñu ko ñu jullee ko mu ne leen bokkul ci lislaam nga xam ne ko yóbbu ca seen jullikaay defal ko mees daal koy suul ko kon bari na yuy xew yoo xam ne la koy fànk mooy yaraa ak njaboot nañ jàngal ko ni diine yar leen yaru diine yar leen nag yaru ay murid saadiq ndax bi ko sëñ bi waxee léegi njàng kese doyu bu dee mu tax yàlla sànq rek saxaaba yi noonu ñu defoon ku tedd ka noonu la mag ñi defoon tam ku baax kii wax naa sànq ne musta xeexlu musta xuloolu waaye nag ngir jëmi boppam ngir jëmmam wala njabootam waaye nag pas-pasam moom bakkanam la ci garoon moo tax li mu daj ko fa saxaaba yi tegoon seen tànk ci wormaal yonent bi ak bëgg ko ak liggéeyal ko mu def ko waaye yooyu muy wax naan xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba mu ne ku tedd ki alayhi salaatu wasalaam bu demoon ba nar a teg tànkam ci ak dëkk ma teg sama lex ci dëgg mu teg tànkam ci sama lex bu naree teg tànkam ci jiit ma teg sama lex ca jiit ja mu teg tànkam ci sama lex ndax mu am jàmm dami fidaa un li xuruji damihi wa maradi fidaa daa jismihi nee na ku tedd ki deretam bu naree tuuru na sama deret tuur yaramam bu naree libbët bu naree diis na sama yaram libbët na diis kon moom fañ war a teg ku tedd ka rek foofu la ko teg moo tax te mag ñi tam foofu lañ ko tegoon moo tax bu ñu seetloo aw doxinam daawul xuloo daawul xuloolu daawul tooñ daawul fayu di ko tere jëmmam ak njaboot gi ak dongo yi moo tax muy wax waaye nag pas-pasam moom du ca masla yéen ñëpp xam ngeen taarixu jaraafi njàmbur waaw ba mu génnee mag ña Cheikh Ibrahima ñoom ak sëñ ma duggee jëmoy ñoom ak mag ñi dëkkoon njàmbur ba mu leen génnee nangu seeni suuf ak seeni dàgg ñu gàddaaye njàmbur ñëw Touba fekk ci sëriñ bi ak fa ñu mujj waaw ba mu demee ba jamono soppiku ba ay laafam tooy mu ñëw njaarim bi sàkku ndimbal ci sëriñ bi da ko yabal ci ñooñee mu génne woon ñoo faj soxlaam waaw kon tooñ ko ci jëmmam moom amu ci soxla mos naa tam nettali ne am na buur boo xam ne dafa mos a ñëw njaarim di wax sëriñ bi yitteem fekk fa mbooloo sëñ bi ne nañ ko may ba ñuy génn sëñ Mourou aw ball di jóg sëñ bi ne ko toogal yow ba mu waxee soxlaam ba sottal la mu bëggoon amu ko ba muy tàggu sëriñ bi yëkkati junni jox sëñ Modou ne ko ŋàbbal ko yére yi mu yoroon ba ca fa muy duggee soo demee nga jox ko junni bi muy payooram ba mu demee ba ca gaar ba sëñ Modou moom moo yenu bagage yi ba ca gaar ba mu dugg mu jox ko junni bi ne ko sëñ bi nee na sa paas mu ne ko man duma paas dama am këyit woo xam ne fu ma ko taalee la ci saxaar duma paas nga ne leen dal leen
bàyyi leen fitna ji te kay dóore doo téye loxoom kay yooxu nga ne ko noppil kay dóore moom doo téye loxoom waaye kay yooxu nag nga naa ko noppil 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 te boobu sëñ bi moo àddu rek nga xam ne kon wax jooje moom ñëpp xam nañ borom waaw ak naan ko sant nangam wala nangam rek loo soxla ci suuf ñu jox la ko wax yu kenn mënut a dégg ni ma ko gisee defe naa mbooloo mi ñëpp noonu lañ ko gisee kon nga xam ne kon fu ñu toll dañuy attaqué yoonu l'islam wi te mooy yoonu Serigne Touba ku ñu attaqué sa jëmm na nga jóg sa njaboot nga jóg sa kër nga jóg waaye nag bu dee yoon wi moom kenn du yëngu kenn du àddu sëñ bi moom da koo safaanoon amul soxla ci jëmmam ak njabootam lastu at faaw la wax lastu at faaw waxaatam ne mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada amu ci soxla waaye la ko ñor nag mooy kanzil kitab wal hadis wal adab yooyu moo ko ñor su ko defee nag kon nun ñi nga xam ne danoo bokk ci ay taalibe nu war a laxasaayuwaat la ko ñoroon nanu ñor la ko ñoroon nanu ñor lu ko ñorutoon bu mu nu ñor dégg naa daana wax naan adduna na ngeen yenu seen alaaxira te bokk seen adduna lu ca wadd rek ngeen wàcc ko fa te wéy da ngay yenu sa alaaxira da ngay yenu sa diine bokk adduna nag moom lu ca wadd bàyyi ko te dem nun nag danoo yenu adduna di xëccoo adduna te nga ñi mi dee mos naa wax ne inni lastu axsha aleykum an tushriku walakin axsha an tatanafasu dunya nee na ngeen di bokkaale mu awma ci lu may tiit xam naa du ngeen bokkaale waaye la may tiit mooy ngeen xëccoo ci adduna ëllëg waxaat na ne wallahi mal faqra axsha aleykum walakin axsha an tatanafasu dunya kama tanafasuha fa tuhlikukum kama ahlakatuhum nee na dem ba doo am loo joxe dépense yéen la jaaxal waaye jaaxaluma man yàlla laa leen bàyyeel la ma jaaxal ci yéen mooy ngeen dem bay xëccoo adduna su booba adduna nam defoon gaa ya ko doon giiroo rek noonu la leen di def léegi nag nun dana toll ci giiroo adduna ëppalante ci adduna alhaakumu takaasur te foofu la ñu toll waaye amatuñ soxla ci li nga xam ne mooy ndonul Serigne Touba am doom fexe ba man alxuraan teel ko man xam-xamu diine toq ko ci liggéey defar jikkoom ba mu am makaarimul axlaaq amatuñ ci soxla léegi moo tax tout tànk yi ne ci rajo yi di wax ndax amatuñ kilifa jànguñu yarawuñu ni ko Fallou Gala sa waxee léegi ña wër ta wax rek ñooy wax muy ñu mel ni man loolu lépp nag yarub diine bi moo manqué nañu ko delloo si waat nañu delloo si waat tam doon ay royteef mos naa wax def waxtaan woo xam dama caa wax ne foo dem ci dëkki taax yi am na mbooloo yoo xam dañuy for liir yi ñuy sànni di leen dajale di leen yar di leen saytu suñ màggee lañ bëgg ñu doon ko loolu la ñuy doon ma ne nag waaye loolu nag kon nag yoon wi war nañ cee yëngutu sos ay kuréel yoo xam ne dañuy for liir yu ñuy sànni ndax ay nit lañu ay doomu aadama lañu ca guddi xaw ma ca suba soxna may laaj mais téléphoné ma ne ma léegi loolu ma dégg nga di ko wax de man maa ngi ci ne ma tàmbali naa ko am naa ci sama kër ay tout tànk yoo xam ne noonu la ñu demee te maa ngi leen di saytu kon nam ko defee nag mbooloo moo ko war a def ndax koo xam ne kat soo juumee mbooloo juum boo tegee ci yoon mbooloo day tegee ci yoon yaa nisaa annabi lastunna ka ahadin min an-nisaa lu ci tege in ittaqaytunna koo xam ne boo defee lañ lay fay duñ ko fay ku dul yow waaye boo jàddee itam lañ lay def duñ ko def ku dul yow kon koo xam ne boo juumee mbooloo juum na nga fexe ba tegi ci yoon bokk nañ boole ci liggéey bi xew yi nga xam ne puukare moo koy lal te loolu ku mel ne soxna may bu jiitoo ànd ko ak ay bokkam lu fi yomb jëleel am na gis naa ci réew yi bitim réew naar yooyu ñoo xam ne du ñu xew yoo xam ne bu ñu mayee seen doom dañuy limité li ñuy takki sëy dañ naan ku bokk ci mbooloo mi booy maye sa doom doo weesu nangam andi lu yomb loo xam ne ñëpp a koy man kuy ngénte doo weesu nangam nun nag xew yi kenn du def loo man muy ceet doo def loo man ngénte doo def loo man dëj sax doo def loo man bis yi nga xam dañuy fexe ba mu sol mbubum lislaam sax naan ay cant ak ay ngontul maam jaara ak ay nangam yëpp duñ ko def lu ñu man puukare la ba jeex da ngay dem ci dëj day mel ni ngénte
ñu yor ay layu di jaay ay jaraak ay caq ak ay cuuraay ak ci dëj dañ koy jaay. am ngeen boisson am ngeen glace ci dëj te jamono sëriñ bi su dëj Moussa am dégg na day joxe dugub ñu wal ko ay nàkk tàngal fee café buñ ko robee ba ñëw joxe nàkk bi tàngal café gi mu jeex dara wax naan ku xëy faatu bu ngoonee bu ma kenn waxat lu ci bokk ku ko gont faatu su ma xëyee bu ma kenn waxat lu ci bokk ñu nag dañuy dëj juróom-ñetti fan di rey ay nag di wax waxi adduna daanaka tout tànk yey wàcc kaamil sax ñam yu sedd yoo xam ne du am solo moom lañ leen di taaj bi si diine itam dañ ko tudd rek diine waaye yu ci bare bare ba de adduna moo ne ci biir sëñ bi wax na ko léegi fexe ba wut bis fexe ba kilifa teew ca sa message jàll ñu ne sëñ diw teew na fa la mu wax bu fekkoon du dëgg sëñ am sa dana ca wax fekk sëñ am sa am na loo xam ne du ko mën a wax ndax as gor su ne gor la ku am kersa ku ne da ngay am kersa kon nañu fexe ba delloo si dëgg nañu fexe ba dëggu moo ñàkk dëggu mooy mbir mi taalibi laa wax ko yomb na waaye wolof ne nit melul la mu wax na mu jëf la mel murit laa de su ko wax de su koy jëf ak taalibi sëñ Modou Khari si nee na de su ko diwoo de dañ koy jëfe rek taalibi laa doo ko diwoo ab sëriñ laa de su ko diwoo da nga koy jëf rek kon nañu delloo si waat xel yi xam ne sëriñ bi naxunu waaye itam bu nax suñu bopp naxunu de bu leer naññ ca la nekkoon musul nangu kenn ku jàdd ci jamonoom am na ku mos a def naka su dul noona ci jamono yooyu def naka su dul noona ba dégg naa sax doom da caa soqi ko waaye da ko génne mu dem ba jëmi jamono mu bindu kaamil ku man alxuraan la ñëw di tuub si mu ne ko alxuraan ku ma ko jox ma téye ko waaye sama bët bu mu tegeete ci yow moom ci àdduna alxuraan du ma ko gànt ku ma ko jox ma jël waaye nag sama bët bu mu tegeete ci yow ci àdduna waaw kilifa noonu lay def day na ci dëgg ku ànd ak moom ci dëgg ku koy bàyyi ko ci dëgg sëñ Abdou Lahad mi ngeen tudd léegi looloo taxoon mu man li mu man wéet gore wéetali ko gore bi muy tere yi muy tere ci dëkk bi xam nga da doon tere ña daan jaay ci buntu armée da daan fees dell buntu armée li mos nañ faa bàccal ab dongo mu dem ca sëriñam mu ñëw ci sëñ Abdou Lahad ne ko diw ak diw dañoo jàpp sama dongo duma ko ca buntu armée li ndax dafa doon jaay rek di fa daan dooleem ma xam ne diw bu ñemee dóor sama dongo yaa tax mu amu fit sëñ Abdou Lahad ne ko sëñ diw man damaa jàppoon ne ëpp dëkk bu ñu koy sanc dañuy rëdd ne lii mooy kër yi lii mooy jàkka ji jabaa ngi nii armeel yaa ngi nii kër yi ku bëgg dëkk na dëkk jàkka ji ku bëgg julli na julli jaba ku bëgg jaay na jaay armeel yi ko faatu ñu yóbbu la fa ma defoon na kon ku demoon ba ci digg armeel yi nga defa gas ku dem ba ci digg jaba nga fay gas bàmmeel waa marché ba duñ la ca bàyyi ne ko man de loolaa defe woon sëñ diw na Thiel daal tàll loo xam ñaanul dem yoonam dëgg nit day si ñeme dëgg nit day ñeme dëgg ku ñëw fekk la ca ko dem bàyyi la ci waaye nës nësal bi nga xam ne sang yi moom la ñu nës nësal nag moo war a jeex tàkk ñi ngi ñaaj yoonu sëñ Touba am na dëkk boo xam ne sërub sëñ Touba dafaa dem da doon tukki rek ba tollu ca tund muy kilifa gu yor mbooloo mu jaar fa taxaw ci bunt bi ñëw wàcc dem ne sëñ diw mooy laaj sëñ diw mbooloo mi ne waaye xanaa dafa dof sang bi mu yónnee ndaw naan moo koy laaj lu tee mu wàcc nuyu ko ba ko sëñ ba déggee ne lu mu doon ñu ne ko ne ñu sëñ nangam Mbàkke moo ne ci bunt bi di la woo dafa jóg ñëw ba ci bunt bi ne ko yow lu la may nga ñëw ba sa buntu kër jàmbur wàcc nuyu ma xanaa dama woo mu ne ko damaa defe ne rek li fe ne sëñ Touba ku fi def tama bokk ci sëñ Touba laata mu daaneel mu ne ko fii sëñ Touba amu fi dara te kooku mi ngi ni jon mi ngi dund sëñ bañ ko defoon mi ngi dund ku dem ba yor mbooloo di ca tedd war a doon royteef ci lislaam te loo ci mën a dégg sëñ Touba moom ku baax képp sax laa wax waaye sëñ Touba da ca rawati ku ko woyefal xamal ne amoo tombu baatin boo bëggee natt nit rek xoolal fan la teg sëriñ Touba su ko woyefalee
wala mu coof ko wala mu sajj ko xef xamal ne amul benn tombu baatin. Nitug yàlla day fonk nitug yàlla ku xam dara day fonk ku xam dara lu mel noonu am na ci yoonu murid li ngeen ko waxee léegi ñu yoree mbooloo tudd sëriñ bi ba noppi nag fétal du jaar ci aw yoon daana wax naan dee leen bàyyi fétal tey jaar ca ngir ma ndax kuy fétal ku ne fuy fii rek lay mujjee fuy fii mooy da ngay dem ba dootoo xam foo jëm te nag ñiy fétal du jeex dégg ngeen xisa boobee waa ji sëñ Fallu daboon ci yoon wa xam ngeen ko dawal ba dab ko rek mu umb loxoom oto bi taxaw sëñ Fallu ñu taxawal du ngeen mu yóbbaale dëkk sàngam ñu ne ko bismillah mu yéeg xool ci oto bi gis sëñ Fallu mu daal di siyaare daal di ah sëñ bi de am naa tawféex xam naa nii nga ma dabe de yow man xëyam nii rek lay demee da nga yóbbu rek mu ne ko waaye nag dama laa fekk ci aw yoon ci kaw yoon laa la fekk boo nekkoon ca ñàll wala ca mbooy kon du ma la gis aw yoon rek laa la fekk kon nag tege ci yoon mooy tax raw tey mooy tax raw ëllëg kon yàlla nu yàlla may kàttan ba ñu bañ a wàcc yoon te nag ñëpp jàpp ci mbir mi kenn ku ne wet ga nga mane ni ko sëñ Basiru Touré waxee am na ñoo xam ne ci net yi ci internet ak ay télévision yeeg ak jumtuwaayu xarala yi ci la ñuy jaare di xajamal yoonu Serigne Touba ki xamul moom xamul ki gëstutam fam jàpp ne bu fa demee xam rek foofa lay jubali foofa lay jawale kon am na ñoo xam dañuy xajamal l'islam ak di xajamal yoonu Serigne Touba loola ñamuy seen wet nañu xam ne mooy seen wet ñi nga xam ne dañuy xeex yoon wi di indi yeneen xalaat di mbubu l'islam am na ñu ko xam ñu mën a jàmmaarloo ak ñoom xam leen ñi nga xam ne dañuy tuxaka xoolal booy dem Mbàkke rond-point yi bu mujj ba da nga gis ñu fa toog ñoo xam dañuy jàkkaarloog jumaa ji di tux nga xam ne pour ñoom Touba foofu la yem foofu mooy frontière Touba dañuy toog mag jàkkaarloo jumaa ji ba noppi di tux ndax Touba foofu la yem te damay wax ne Serigne Touba la taxoon bu doon defar aw jiwu ci Touba dafa bëggoon waa Touba bu ñu defaroo mën a defar waa Sénégal mën a defar waa adduna Touba tam bu defaroo mën a defar Ngaay mën a defar xombal mën a defar yeneen dëkk da ngay dégg mag ñi ku ci wootee jàng da nga naan su bis baa nag la Sëñ Touba di tere ca Touba su bis baa ña ngi koy tere ca dëkk ba ca bis ba nag lay wax su bis baa nag la ñuy tere Touba dañu ko tere ci dëkk ba nga xam ne kon dañoo war li ñuy tere Touba mu sax dàkk ñu koy tere ci dëkk ba waaye li ma ko waxee léegi nag suñu am sa ci suuf ma ne ko li ñuy tere Touba malheureusement loi da ko terewut pas-pas moo koy tere pas-pas moo koy tere jëfe ndigal bàyyi tere moo koy tere waaye loi aayiwu ko de boo doon defee jàng dëkk ba la soob ne dama fay aaye tux nit tux fa nga jàpp ko boo sàgganu yow ma woote jàng ji sax doo fekk jàng doo ko fekk kon loi terewu ko waaye noonu nag ñun sunu pas-pas ak sunu tënku ci ndigal ak bàyyi tere noo koy tere sunu bopp nañu farlu ci yar gone yi man ci lay insister gone yi nu ñu mel su ëllëgee foofu la yoon yu mujj ndax ñoom ñoo koy mujjee bu ñu melee ne sëriñ bi bëgg lépp mel na mu bëgg te sëriñ bi kat saayir si tax nuy wax amu ci soxla de nun fi doon li nu bëgg mu jàkk muy saayir si nuy teg sunu bët waaye baatin bi xamuñu ci dara nun wala boog man xawma ci dara waaye saayir si moom ni ñuy tax ma état ni ñu koy saytoo gérer ni ñu gérer état noonu la ñuy gérer saayir si yoonu murid lu ci ne jox ko ka ko xam ak ka ko man lu ne jox ko ka ko xam ak ka ko man tam doon borom pas-pas bu ko ne nag dalee waar kay dal waar kay di péngu kay bëkk néegu ñëpp ne ci tool bi bu yàggee tool bi set waaye kenn ku ne kon nañ ko jox fa mu mane ak la mu man mu defa liggéey waaye bëgg daraja ak bëgg tur bu taxee lu ne nga di ko xëccoo defe ne yaa ko war a def yow képp day tax rek ñax mi gën a bari te mbay mi du set kon nag foofu rek lay tënk di jéggal lu ci dëng nañu ma ko jéggal lu ma waxoon lu ma waroon waxte waxuma ko nañu ma ko jéggal lu ma waxte waruma ko waxee dañu ma ko jéggal wasalaamaaleykum wa rahmatulah